asalaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen bége di kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio tey ñu fas yéene ñëw defalaat leen beneen vidéo tey bi nag dafa jëm ci li nga xam ni mooy Instagram nan ngay activer li ñuy wax authentification à deux facteurs li muy jariñ mooy comme ni ñu leen ko wone woon ci Facebook su fekkente ni da ngaa bëgg yokku sa sécurité ci sa compte Instagram da ngay activer authentification à deux facteurs wanoon naa leen ko nag si Facebook su fekkente ni seetaanoo vidéo boobu am na benn fiche d'information buy génn foofu si kaw foofu flèche bi nekk boo cliquer di nga seetaan vidéo bi ma si defoon nan lañ koy defee ci Facebook tey nag damaa ñëw pour won leen ko nan lañ koy defee ci Instagram kon dañuy àndandoo ak yéen ma won leen ko wax leen tamit lan lay jariñ comme ça bu ko defee ngeen gën a comprendre léegi nag balaa loolu dama lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go nga abonné te nga activer cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees bu leen fàtte aimer vidéo yi te di ko partager kon léegi dañuy ànd ñu dem ñu won leen ko. léegi c'est très simple su fekkente ni ba nga activer lii di authentification à deux facteurs boo duggee ci sa Instagram da ngay cliquer fii sa logo bi nekk fii sa photo nekk boo cliquer boo xoolee ni di nga gis fii ci kaw 3 barres yi nekk à droite ñu dugg ci après boo xoolee fii ci suuf nag di nga gis paramètre mu am logo paramètre bi ñu bind ci paramètre voilà léegi soo duggee paramètre boo xoolee di nga gis sécurité voilà ñu dugg sécurité boo duggee sécurité boo xoolee ni lii la ñu soxla authentification à deux facteurs balaa ñuy dugg nag ma wax la li muy jariñ mooy su fekkente ni da ngaa activer authentification à deux facteurs même nit ki bu xamee sa mot de passe xam sa adresse bu ko tàppee pour bëgg a pirater dugg ci sa compte du mën a dugg parce que Instagram da koy envoyer benn code de validation code boobu faaw mu tàppee ko ci appareil bi mu yor soog a mën a am accès ci sa compte même yow mi borom compte bi su fekkente ni yaa ngi connecté Instagram dina la envoyer code boobu bu fekkee da ngaa activer paramétrage bi. léegi nag bu ko defee su fekkente ni keneen xam na sa adresse ak sa mot de passe su bëggee connecté message boobu ci sa numéro téléphone lay ñëw ci sa téléphone bi nga yor léegi yow soo ko joxul accès jox ko code boobu moom du mën a egg ci sa compte kon paramétrage bu am solo la te yaakaar naa ni dina leen jàppale comme ça kenn du mën a pirater seen compte Instagram kon nag léegi ñu dugg dama lay wax nag ni la tey maa ngi la ko woon nii ci Instagram wanoon naa leen ko tamit ci Facebook xam naa dinaa ñëwaat ci Google ak yeneen comme ça bépp réseaux sociaux boo yor bépp compte boo yor rek dama lay wax boofu nga activer paramétrage bi parce que am na solo te dina tax parce que mooy tax kenn du la mën a pirater kon léegi ñu dugg boo duggee authentification à deux facteurs moom lañ bind nii voilà ñu dugg léegi gis nga boo duggee nii gis nga démarrer léegi nag bu ko defee numéro téléphone bi nga fi def moom ci la ñu lay envoyer code boobu léegi yow foo bëggee connecté waat dañu lay envoyer code bu fekkee def nga sa mot de passe foo déconnecté ba war a connecté waat wala nga yor beneen appareil dañu lay envoyer mot de passe benn code secret comme ça moom ngay tapé soog a jàll léegi ñu def démarrer boo xoolee léegi ñun li ñuy tànn mooy pour ñu koy envoyer par SMS kon fii la ñuy activer ci suuf. gis nga automatiquement message bi yegsi na léegi code bi ñu envoyé moom la ñuy dugal ci case boobu ñu tijji voilà léegi tapé naa code bi gis nga l'authentification à deux facteurs est activée léegi ma def terminer voilà léegi su fekkente ni def naa nii nag xam nga activé nañ ko léegi gis nga dañu may envoyé fii ay code secret am na ma xool 1 2 3 4 5 envoyé nañ ma 5 codes yoo xam ni
yii mën nga koo copier ci benn feuille wala nga def ko capture d'écran wala nga bind ko en tout cas daal denc ko foo xamante ni boo ko soxlaa di nga ko di nga si mën a jot. gis nga code de récupération li muy jëriñ mooy comme que activer nga sa authentification à 2 facteurs léegi bu fekkente ni da ngaa bëgg a connecté ci sa numéro bi nga def fii nii wala bi nga tijjee kii bi mu comme man xam nga daf ko détecté par défaut gis nga tapé wu ma numéro mais yow bu fekkee daf ko détecté par défaut baax na mais su la laajee numéro tamit nga def numéro. parce que man numéro bi ma defoon ci Facebook bi moom la détecté parce que Instagram ak Facebook boo xoolee benn bi la moo tax moom la détecté automatique ci la ma koy envoyé. léegi nag yow su fekkente ni noonu la demee léegi mu war la ko di ko envoyé ci sa numéro da ngay léegi mën nga di nekk di connecté foo xamante ni peut-être sa téléphone nekk fa wala foofu noonu réseau bi fa nekk sa mënoo jot message daal mënoo jot SMS. bu ko defee nag boo connecté dinañu la envoyé message mais bu ñu la envoyé message bi doo si mën a jot léegi nag bu ko defee code yi si ngay jël benn nga utiliser ko. benn code bu ne nag benn yoon nga koy utiliser après bu jeexee boo cliquer fii nii fii ma teg souris bi nii ñu indilaat la yeneen code yu bees. léegi nag yii bu si nekk mën nga koo utiliser mais fi nga koy soxlaa mooy nga nekk foo xamante ni sa code secret mënut a ñëw ci yow. bu ko defee nga xool fii benn nga jël fekk defoon nga ko ci feuille wala yow yaa xam rek foo koy denc bu ko defee nga jël benn nga tàppe ko daal di ci connecté. boo léegi soo nekkaatee foo xam ni mënoo am accès ci sa téléphone wala message bu mënta egsi nga jël beneen. te yii tamit nga fonk ko parce que su fekkente ni da nga koo bàyyi muy taxawaalu wala yu mel noonu ku yor yii nii bu xamee sa mot de passe ak lii bu ko utiliser dina mën a connecté. léegi nag su fekkee da ngaa dem ba si yàgg nga bëgg koo désactiver wala nga bëgg a changer numéro bi wala comme code yooyu ñu la envoyé jotoo ko woon a jël ba pare nga bëgg ko gisaat léegi ni ngay def mooy xaama def arrière comme ça ma commencé waat nga comprendre. boo ñëwee ci sa logo comme ni ñu commencé woon boo ñëwee ci sa logo boo xoolee boo duggee Instagram nga cliquer ci sa logo boo xoolee fii lañ jaaroon 3 barres yi nekk à droite voilà ñu cliquer sama loxo moo ko laaloon voilà. léegi nga ñëw paramètre léegi soo duggee paramètre da ngay ñëw sécurité boo ñëwee sécurité gis nga authentification à 2 facteurs xam nga fii la ñu jaaroon bi ñu koy activer su fekkee da nga koy désactiver fii ngay jaaraat. léegi su fekkente ni par exemple da ngaa bëggoon a changer numéro bi nga fi def fii ngay cliquer. su fekkente ni da nga ko bëgg a désactiver da ngay cliquer ci flèche bii nii mu désactiver. su fekkente ni da ngaa bëgg a modifier numéro bi nga def fi beneen numéro fii ngay cliquer nga effacer numéro bi après nga taper fi beneen numéro comme ça nga siy jot code bi. yaakaar naa comprendre nga leer na. ma def arrière. léegi su fekkente ni tamit code yooyu ñu la envoyé jotoo ko woon a jël wala da nga koo jëloon mu réer wala yu mel noonu. bu boobaa fii ngay dugg méthode supplémentaire boo duggee gis nga boo xoolee code yi ñu la envoyé woon mi ngi nii su fekkee jotoo ko woon a jël nga jël ko. yaakaar naa comprendre nga compliqué wul voilà. kon lii la ñu leen indiloon tey c'est très simple dina neex a comprendre yaakaar naa. ma leen di wax nag ku ko ci comprendre rek bul xaar nga def ko parce que paramétrage bu am solo la pour ngeen gën a mën a sécuriser seen compte. kon maa ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo incha allah jàmm ak jàmm ba beneen yoon. yaakaar naa ni vidéo bi dina la neex te dina la jàppale su fekkee noonu la demee nag da ngay aimer vidéo bi te nga partager ko bu dee abonné goo tamit bu ko fàtte nga abonné ci chaîne bi te nga activer cloche de notification bi. bu ko defee beneen vidéo bu ñëwati YouTube na la envoyé notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. lii lépp nag soo ko defee aimé vidéo bi partagé ko ba pare abonné ci chaîne bi du la dikkee dara maanaam c'est gratuit te dina baax ci ñun dina gën a may chaîne bi doole jàmm ak jàmm ba beneen yoon.